asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen dalalaat ci Polyglot House waaw di leen ziare di leen nemmeeku fas a ñëw ak yéen rek ci beneen leçon comme ni ma koy faral di defee bu ma ko defee ci anglais dinaa ko def ci espagnol comme bii passé ci anglais ñu ngi doon wax ci ay maanaam wàllum laaj nooy laajte maanaam baat yoo xam ne dañ ko jagleel spécialement pour laaj ak nan lañ koy jëfandikoo ci phrase noonu la ñuy ñëw ak yéen tamit indi leen baat yooyu nga xam ne am na ci espagnol tamit waaw niñ koy jëfandikoo yoo xam ne baat yi boo ko déggee rek xam ne laaj la te boo ko déggee di nga xam ne li ñuy laaj lan la quoi léegi loolu lañ leen di indi leeral leen ko bu ko defee buñ ko leeralee ba pare daal di koy dugal ci ay phrase comme ça ngeen xam boo ko bëggee utiliser tamit noo koy utiliser wala boo déggee nit di ko jëfandikoo nga xam ne kii kat lii lay wax kon tey leçon bi ci loolu lay aju di leen fàttali rek comme ni ma koy faral di defee tamit ne leçon bi groupe telegram bi taxaw na gars yi ñu ngi ciy dugg di jàng bu baax waaw bu fekkee ne intéressé na la mën nga ma envoyer message ci numéro boobu ngay gis ci écran bi dinañ la wax maanaam inscription bi ñaata la ak chaque weer tamit ñaata ngay fay bu ko defee nga mën a gën a xóotal sam njàng gën a dominer espagnol bi bu baax a baax waaw leneen li may jeexale rek mooy bu fekkee daan nga télécharger vidéo yi di ko def sa téléphone nga xam ne bu ma dugalee vidéo nga dem YouTube télécharger ko def sa téléphone di ko seetaan dama lay ñaan nga bàyyi ko parce que loolu yow mi koy def dina la arranger waaye man baaxul ci man baaxul ci chaîne bi tamit waaw parce que ñun vie yooyu ngeen ci am maanaam boo ñëwee seetaan loolu lañ ci am mooy tax YouTube tamit di ko wan ñeneen ñi nga xam ne gisaguñ chaîne bi gisaguñ vidéo bi mais bu fekkee ne da ngaa ñëw seetaan rek comme ni ma koy expliquer woon ci YouTube ab robot la rek maanaam amul nit ñu fa nekk di toog naan xaaral ma envoyé diw vidéo bi wala noonu algorithme la maanaam robot la boo xam ne ça dépend ci nombre de nit ñi ñëw di xool vidéo bi bu fekkee ne nit ñi ñëw di ko xool à chaque fois dina ne vidéo bi kat baax na xaaral ma envoyé ko ñeneen ñi nga xam ne peut-être ñu ngi jàng langue wala yooyu mais bu fekkee ne kenn dafa ñëw da nga ñëw xool ko bàyyi keneen ñëw xool bàyyi dem télécharger dem toog da koy jël classé na la ne lii amulul nit ñi njariñ moo tax nit ñi ñëw ñu di ko visiter waaw moo tax ñu leen di ñaan yow comme par exemple boo ubbee sa YouTube da nga gis vidéo yoo xam ne dañ la koy wan di la ko suggérer pour nga seetaan ko boo bëggee seetaan baax na soo bëggul seetaan nga jàll ci leen même chose parce que yooyu dañuy gis ne nit ñi ñu ngi koy seetaan moo tax ñu koy wan ñeneen ñi waaw loolu moo tax ma ne woon dinaa leen ko expliquer bu fekkee yaa ngi télécharger nga bàyyi télécharger bi tey seetaan boo jàngee ba fa nga mën a yem nga bàyyi boo ñëwee YouTube moom fa nga taxawoon boo ñëwee boo duggaatee fa lay yeggali waaw boo defee nga continuer jàng vie yooyu lañ ci am bu fekkee tamit daaw a partager yoon la ngay partager bu ko defee loolu tamit day gën a yomb kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñu dugg ci leçon bi. waaw kon baat bi ci njëkk mooy quién boo xoolee accent bi dafa xaw a yéeg quién mooy kan quién xam nga quién boo ko déggee maanaam liñ bëgg a xam mooy nit nit la si nit la jëm maanaam réponse bi nit la war a doon warta doon loo xam ne maanaam ab mala la wala ab chaise wala dara maanaam nit la quién kon boo ko déggee xamal ne réponse bi nit lañ ciy xaar voilà. ¿Quién es el nuevo presidente? ¿Quién es el nuevo presidente? ¿Quién es el nuevo presidente? Kan mooy njiit lu bees li wala kan mooy président bu bees bi président bi nit la moo tax comme ni ma la waxee sànq quién réponse bi maanaam nit lay war a doon quoi waaw. ¿Quién es el nuevo presidente? ¿Con quién estás hablando? ¿Con quién estás hablando? ¿Con quién estás hablando? ¿Con quién? Con mooy ak. ¿Quién? yow ak kan yéenay wax wala kan ngay waxal. ¿Con quién estás hablando? comme ni ma ko joxoon exemple mën ngaa nekk par exemple di wax téléphone ñu ñëw ne la ¿con quién estás hablando? kan ngay waxal. ¿Qué dafa xaw a am tuuti accent mooy lan ¿qué? ¿Qué es eso? ¿Qué
es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Parfois da ngay mel ne ko naan queso xam nga queso mooy fromage ci espagnol mais ¿qué es eso la maanaam bu xawee gaaw day xaw a nuroog loolu. ¿Qué es eso? lii lan la? ¿Qué es eso? ¿Qué has hecho de nuevo? ¿Qué has hecho de nuevo? ¿Qué has hecho de nuevo? su waa ji loo defati? ¿Qué has hecho de nuevo? maanaam koo xam ne tàmm na di def njaaxum wala ay garaawal wala yu demee noonu ñu fekk ko ci loo xam ne mooy loolu nga ne ko sa waay loo defati? ¿Qué has hecho de nuevo? ¿Qué has hecho de nuevo? ¿Dónde? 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 ¿Dónde mooy fan maanaam donde boo ko déggee réponse bi tamit lieu lay doon lieu maanaam ab bërëb mën naa doon kër gi mën naa doon fa ngay liggéeyee mën naa doon hôpital mën naa doon stade maanaam daal ab bërëb la donde nga fan donde. ¿Dónde está el hospital? ¿Dónde está el hospital? ¿Dónde está el hospital? Hôpital bërëb la. ¿Dónde está el hospital? Hôpital bërëb la. bu la ma neexee ma changé ko ma ne ¿dónde está el colegio? maanaam fan la école bi nekk. école tamit bërëb la. ¿Dónde está ni ñu ko waxee mi madre par exemple ana sama yaay wala fu sama yaay nekk bu boobaa boo xamee par exemple sa yaay peut-être dem na marché nga ne ko mi mamá está mi mamá se fue al mercado maanaam sama yaay dem na marché ba kon marché foofu lañ bëgg a xam fu mu nekk maanaam ca marché ba la nekk kon loolu tamit bërëb la kon question yi ma xaw naa mën naa am mu xaw a wuute tuuti comme exemple bi ma lañ jox ¿Dónde está el hospital? fu hôpital bi nekk. ¿Dónde está el colegio? fu école bi nekk. mën nañoo jël tamit nit dugal ko fa par exemple changer comme au lieu ñuy wax hôpital mu ne ¿Dónde está Modou? nga ne Modou está al colegio Modou ma nga école maanaam école jàngi na kon xam nañ fa Modou nekk bërëb la kon yooyu noonu tamit day baax comme lu yu demee nii moom rek nga mën a jël par exemple jël ay yenn baat changer ko di dugal di soppi tuuti ci phrase bi bu ko defee da ngay amaale tuuti vocabulaire di ba pare da ngay tàggatuwaale sa bopp ci langue bi di créer sa phrase yi bopp bu ko defee sa làmmiñ ñu tàmm ko boo ko bëggee wax doo sonn quoi mais lii nii ma leen di jox ay exemple la rek maanaam nekkul ne lii rek ci nga mën a yem mën ngaa defar 50 phrases yoo xam ne comme exemple bu demee nii lay doon mais yow yaay indil sa baati bopp loolu tamit da lay gën a dolli day gën a tax mu gën a gaaw. ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? foo dëkk wala fan nga dëkk xam nga yo vivo en mën naa ko mën a waxee yo vivo en Bargny par exemple xam nga ne man Bargny laa dëkk Bargny ab bërëb la. yo vivo en Pikine man Pikine laa dëkk. yo vivo en Fann man Fann laa dëkk. ¿Dónde vives? xam nga foo dëkk. ¿Cuándo? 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 ¿Cuándo mooy kañ maanaam loo xam ne xew na kañ la xew wala kañ la am xam nga ¿Cuándo? ¿Cuándo? ¿Cuándo llegaste? ¿Cuándo llegaste? ¿Cuándo llegaste? kañ nga yegsi par exemple nga ñëw fekk sa benn waay kër ga wala xam nga moo lay xaar si bërëb nga ne ko sa waay kañ nga yegsi ¿Cuándo llegaste? xam nga mu ne la llegué hace una hora yegsi naa am na benn waxtu wala acabo de llegar maa ngi nii di soog a yegsi acabo de llegar kon ¿Cuándo llegaste? ¿Cuándo empieza la película? ¿Cuándo empieza la película? ¿Cuándo empieza la película? ¿Cuándo empieza la película? kañ la film bi di tàmbali. película mooy film. Empieza mooy empezar tàmbali. Empieza. ¿Cuándo empieza la película? fii par exemple heure lañ fi bëgg a xam ban waxtu
a qué hora empieza la película bu la neexee tamit nga waxee ko noonu cuando wala a qué hora empieza la película cuando empieza la película. ¿Por qué fii tamit dafa am solo parce que réponse bi maanaam day collé danam por qué du am accent por qué mooy lu tax por qué nga ne parce que por qué pourquoi lan moo tax nga dem damaa dem ndax por qué joo fuy por qué ta nga joxe li tax nga dem por qué bu amee accent mooy laaj bi por qué bu amul accent mooy maanaam booy tontu ba pare benn baat lay doon du ko xam nga bii dañ ko séparer por qué mooy laaj bi bu fekkee ne dafa collé por qué te amul accent mooy booy tontu xam nga por qué los perros y los gatos se odian por qué los perros y los gatos se odian lan moo tax xaj ak muus bañante xam nga perros mooy ay xaj perro mooy ab xaj waaye pero mooy waaye xam nga boobu benn r la pero day yéeg wàccaat accent bi pero perro ak pero xam nga perro ak pero gato mooy am muus gatos ay muus odiar mooy bañ xam nga odiar fii nag maanaam odian la parce que dañoo wax xaj ak muus ñaar la pluriel moo tax ¿por qué los perros y los gatos se odian? ¿Por qué faltó a la escuela? ¿Por qué faltó a la escuela? ¿Por qué faltó a la escuela? maanaam lan moo tax nga daw jàng wala lan moo tax nga jàngi woo lan moo tax jàngi woo ¿por qué faltó a la escuela? Faltar mooy comme manqué loolu lay tekki comme falta algo am na lu manqué mais faltan $1000 wala €1000 waaw manqué na ma $1000 par exemple faltar léegi comme ñàkk jàng gi kon bis boobu da nga koo manqué dem daal waaw ci noonu lañ ko mën a tekki littéralement ¿por qué faltó a la escuela? am nañ tamit cómo maanaam boo bëggee xam manière maanaam anam biñ ko defee façon biñ ko defee cómo nan wala naka cómo se cambian las pilas del control cómo se cambian las pilas del control cómo cambiar mooy changer soppi cambiar pilas una pila mooy ab batterie pilas mooy ay batterie contrôle mooy comme télécommande contrôle ¿cómo se cambian las pilas del control nan la ñuy changer wala nan la ñuy soppee batterie commande bi ¿cómo se cambian las pilas del control? ¿Cómo es posible? nan la mën a nekkee ¿cómo man loolu laa bëgg a xam wax ma nan la mën a nekkee ¿cómo es posible? ¿Cuánto wala cuánta mooy ñaata waaye ñaata ci boo xamee ne loo xam ne mënoo ko wàññi xam nga am na mbir yoo xam ne mën nañ leen a wàññi am na mbir yoo xam ne kenn mën leen a wàññi bu fekkee ne luñ mënta wàññi la comme lu mel ne demee ne ay ceeb diwlin ndox suukar genre yu demee noonu booba cuánto ngay wax wala cuánta bu dee baat bi dañ koy jigéenal cuánto bu dee baat bi dañ koy góoral ñu indi ci ay exemple bu ko defee ñu xool xam nan lañ koy jëfandikoo après ñu xool beneen bi nga xam ne mooy boo ko bëggee wax loo xam ne mën nañ koo wàññi waaw ¿Cuánto azúcar quieres en tu café? ¿Cuánto azúcar quieres en tu café? Azúcar mooy suukar xaw naa nuroo ak wolof suukar ¿cuánto azúcar quieres? Querer mooy bëgg querer quieres mooy yow maanaam yow ndax bëgg nga voilà ¿cuánto azúcar quieres en tu café? maanaam nan nga bëggee suukar si sa café xam nga mën a wax benn suukar wala ñaar suukar à moins que mu doon ay bekk mais bu boobaa da nga naan da nga si boole bekk bi quoi
waaye fii dañoo jël suukar comme mu doon pëndax bi xam nga cuánto azúcar quieres en tu café nan nga bëggee suukar ci sa café. Cuánto cuesta eso bu dee prix tamit bu dee da ngay laajte njëg cuánto ngay wax cuánto cuesta esto cuesta eso wala cuánto vale esto wala este. Cuánto vale bu la neexee nga wax loolu ñaata lay jar wala cuánto cuesta ñaata lay jar tamit boobu tamit mën nga koo laajte prix cuánto cuesta bu la neexee nga yem foofu rek waaye bu fekkee da ngaa téye mbir mi nii ne ko di ko wan ne ko cuánto cuesta este maanaam yaa ngi nii di ko wan ne ko lii ma yor nii maanaam cuánto cuesta este bii ñaata lay jar wala lii ñaata lay jar cuánto vale este bii ñaata lay jar. léegi dañuy ñëw ci yi nga xam ne mën nga ko wàññi xam nga bële dañ ne woon cuánto wala cuánta waaye fii fi ñu toll différence bi mooy dafa am s cuántos cuántas xam nga bu boobaa en général boo gisee ci espagnol baat yi bañ dalee def leçon yeeg yooyu wala bi ngeen dalee dégg da ngay gis bu nekkee ne benn kii la benn mbir la du am s waaye bu xasee doon ñaar jëm kaw rek dañ ciy dolli s moo tax fii bu boobaa dañuy jàpp ne kon xam nga lu ñuy doon benn jëm ñaar jëm ñett jëm ñeent mooy lu ñu mën a wàññi bu boobaa nga ne benn ñaar ñett ñeent juróom moo tax pluriel bi fii ñu koy def ci boo xamee ne da ngay laajte loo xam ne mën nga koo wàññi comme nga ne benn ñaar ñett ñeent juróom jëm kaw boobaa cuántos ngay wax wala cuántas loolu tamit day dellu ci bu fekkee baat bi dañ koy góoral wala baat bi dañ koy jigéenal après nga soog a wax lan nga bëgg a laaj ñu xool exemple yi. ¿Cuántas manzanas hay en la mesa? ¿Cuántas manzanas hay en la mesa? Manzana mooy pom waaye manzanas mooy ay pom. ¿Cuántas? Manzana baat bu jigéen la moo tax ñu ne ¿cuántas manzanas hay en la mesa? ñaata pom ñoo nekk ci taabal ji même bu fekkee ne benn pom moo fa nekk booy laaj bi nii nga koy defee ¿cuántas manzanas hay en la mesa? parce que yow xamoo ñaata moo fa nekk moo tax da ngay laaj. bu ku lay tontu ma ne la hay una manzana benn pom moo fi nekk xam nga hay 3 manzanas en la mesa ñetti pom ñoo nekk ci taabal ji bu boobaa ngay soog a xam mais yow da ngay laaj rek xamoo ndax benn fa nekk wala ñaar moo tax da nga naan cuántas manzanas wala nga ne cuántas personas ñaata nit xam nga cuántas personas wala nga ne cuántos carros bu boobaa un carro la ñu wax parce que carro oto baat bu dañ koy góoral el carro boo tax nga ne cuántos carros hay en el garaje bu boobaa nga ne ñaata oto ñoo nekk ci garage bi xam nga noonu lañ koy kiyee comme ni ma leen waxoon sànq rek jël leen phrase yi di ci fo di indi seen baati bopp di changer bu ko defee ndànk-ndànk même booy def erreur bi ci mbir mi la bokk même man mii damay def erreur kon ne maanaam kenn parfait wul maanaam à chaque fois rek am na luñ mën a yokk ci liñ xam moo tax buñ koy xeeb même bu dee benn baat la ñuy yokk par jour wala ñu defar benn phrase boo xam ne leer na ma ne lii dama jël boole li ma jàng def ko loolu moom am mbégte mu rëy nga ci war parce que da ngay xam ne yaa ngi avancé kon ñuy gën a góorgóorlu rek gën a jàpp bañ a bàyyi daal. ¿Cuántos kilogramos de azúcar has comprado? ¿Cuántos kilogramos de azúcar has comprado? fii boo xoolee sànq nee naa la woon cuánto azúcar xam nga bu boobaa mooy suukar si nga xam ne mënuñu ko wàññi maanaam dañ ko jël nii rek pëndax waaye fii dañoo indi par kilo xam nga ne da nga naan benn kilo ñaari kilo ñetti kilo ñeenti kilo moo tax ñu ne cuántos kilogramos de azúcar ñaata kilo yi suukar nga ne ko man kat juróomi kilo laa jënd mu ne la cuántos kilogramos de azúcar has comprado ñaata kilogramme yi suukar wala ñaata kilo yi suukar nga jënd après nga tontu wala mu ne la cuántos litros de agua has comprado ñaata litre yi ndox nga jënd xam nga bu boobaa waxatuñ ndox kase maanaam cuánto agua bu boobaa dañ naan dañuy jël ndox mi noonu maanaam amuñu comment dirais mesuré wuñ ko maanaam ndox rek la quoi xam nga tuuti wala lu bëri waaye fii buñ ne cuántos litros bu boobaa maanaam litres yi moom la ñuy wàññi benn litre ñaari litre ñetti comme fii nii cuántos kilogramos de azúcar waaw kon mooy loolu ñu bàyyi ci xel
all right comme sama gars yi mu ngi noonu leçon baa ngi noonu yaakaar naa lu am solo la tamit képp koo xam ne am na lu ci leerul rek bul hésiter laajteel bindal ci commentaire yi te ngeen partagé tamit comme ni ma koy waxee dee leen partagé bu ko defee ñu gën a yegg ci ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci àll bi soxla ko waaw parce que day metti loolu nga nekk ci àll bi bëgg xam lu bëri nga bëgg koo xam langue bi mu lay baare quoi parce que boo ko xamee mën na laa ubbil bunt yu bëree bëri waaw moo tax ñu ngi leen di ñaan rek képp koo xam ne yaa ngi ciy jëriñu ñu ngi lay ñaan nga partager vidéo yi di commenter di like bu ko defee mu mën a yegg ci nit ñi waaw jërë ngeen jëf